asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu jóge taam jërëjëf nga xam ne yaa ngi laaj nit ki nga xam ne dafa am ñeenti soxna daal di dem takk ab juróomeel mais daa am ñu wax ne bu takkee juróomeel rek ñeenti ñëpp du seen sëy di firéeku déedéet ki yor ñeenti soxna bu takkee juróomeel takk boobu moo dul wér waaye ñeenti soxna yi mu njëkkoon a takk kay du ca yàq dara bu fekkee ne koo xam ne daa tuub di soog a dugg ci diine bi muy dugg ci diine fekk mooy lu mu ëpp ñeenti soxna boobaa moom duñ xool ñeentu njëkk ñaar ñu mujj ña lislaam da ko naan na ca tànn ñeent rek te bàyyi ña ca des ndax gis nañ mu xew ñaar yoon ci lislaam waaye comme juróom bi ñu tuddee rek yéen sax daan ko ixtar bi hunna arbaan wa faarix saa'irahunna ay baaqihinna tànn ca ñeent te tàggoog ña ca des boobaa xooloo ko ba xam ñu njëkkee war ñu mujj ña waaye ki xas nekkoon ci biir diine lislaam moom takk ñeenti pas-pas yu wér boo takkaatee beneen juróomeel ci suñu mbir yii ñu xam boobaa dañ ñaan juróomeel booy mu takk ba lislaam du ko reconnaître comme takk doonte nag am na ay détails yu caaju waaye daal loolu mooy li nga xam moo des ci mën a jàpp moo ci mën a doy loon di fii wallahu taala axlam bi sawaab wasalaamaaleykum wa barakaatu waaye ci kaw loolu yi sax même fekkoon daa takk ñeenti soxna tàggoo kenn ki kooka de idda ji jeexu te mooy fasam fayli idda ji jeexagul ba tey bu takkaatee kenn looloy wér balaa bu taw yor ñeenti soxna balaa saña tàggoo kenn mooy mu tàggoo kenn bala caa saña takkaat juróom laa bëgg wax mooy mu tàggoo kenn kam tàggool iddaw ba iddaam jeex boobaa lañ koy jàppe ku yor ñetti soxna bu takkaatee sañ na ko waaye li fi mi ngi yor ñeent wala mu yor ñett ñoo xam ne ñeenteel ba da koo wàcc te muy idda ji jeexu tam doon pasam fayli ba tey dañ koy teg mu fas juróomeel bu ko fase du wér wallahu taala ahlam bi sawaab